Vous avez été plus d'une centaine venus communier avec lui sur cette scène devenue mythique. C'est le grand mal. De tous les coins et recoins du monde, le sourire, la bonne humeur, les préparatifs commencèrent. Les tailleurs se mirent à coudre les plus beaux bobos. Lors des bijoutiers reprirent à couler pour le bonheur des belles dames africaines. Vos cris de bonheur et d'exaltation feront monter les décibels. Les solos de guitares électriques se feront plus lancinants. Les danseurs tourbillonnant au rythme infernal des tambours africains. Tandis que la voix atteindra des octaves jamais égalées. Grâce à vous, l'ambiance sera encore extraordinaire. La fête sera grandiose. Bougez, tirez, chantez, dansez. Vous, Youssou N'Dour, le Super Étoile et Bercy, c'est déjà 17 ans de bonheur partagé. Merci. Ça, c'est Youssou N'Dour. jaa ngeen jëf ci ànd beeg télévision Futurs Médias xibaaru digg bëccëg bi ak ponk ci gën a fës ñoo de ceebu Sénégal fas yéene nag dem ci aw grève loolu jàpp nañu ko gannaaw màggalu Touba gi ñoom góor a xuma ak ñamu àndal la ñuy naqarlu rek mooy accident yu bari yi naka noonu it bëgg nañu daal yoon yi nga xamante ni nii moo jàpp Tamba Bakel ñu defar ko ak Tamba Kédougou daan ci ànd ak Moussa Oumar Gueye ab lakk am ci centre ville bu Ndakaaru am na ku ca ñàkk bakkanam di soxna soo xamante ne nii toll na ci juróom-ñeent fukki at ak ñett moom nag ma nga faatu rek ci ab immeuble la lakk ba am mu jafe woon lool sax ci ñooña nekkoon ca immeuble boobee ñu génn kon ca lakk ga mu nekkoon loo xamante ne nag ni ñu ko waxee rek aw tiis la tey ji ñu nemmeeku ko dinañ ci delsiwaat ñu wax ci beneen ponk muy càccuk jur ay daay moom nag la ñu nemmeeku ne moo sonal lool càmm gi ci Sénégal rawatina nag li nga xamante ne rek moom mooy wàlluk jur gi ñu gis ne léeg-léeg nag seen wér-gu-yaram du ko tax a demee noonu ñi nga xamante ne nag ñoom ñooy sàmm ak mbootaay yi ëmb professionnel yi ñu nga doon amal ab ndaje te Daara Jolof ngir xool rek nu ñuy wutee saafara ci mbir mi daañu waxee ci menace terroriste bi nga xamante ne nii ñi ngi koy laam-laamee ci yenn ci réew yi ba ci fii ci Sénégal nag ñu ne lu ni mel ndax rek du indi gàllankoor li nga xamante ne rek moom mooy wàllu tourisme ku ne tourisme nag wax ci wàllu hôtel ndax hôtel yooyu xam nga ni ñoom ñooy faral nag di dalal touriste yi tey ji nag gan gi Pape Béranger Ngom la moom mooy njiital hôtelier bu Sénégal maa ngi lay nuyu Pape Béranger Ngom. maa ngi lay fay. nangook ci kanam tuuti kon daañu waxtaanee rek li nga xamante ni moom mooy wàllug hôtel yi ak ni nga xamante ni noonu la ñu war a taxawee ku wax ci wàllu hôtel yi tamit gis ni niñ ko waxee rek kon seen taxawaay am na solo lool ci liy jëmale tourisme ca kanam fële ca Marrakech gis nañu li nga xamante ni moom la ñu duppee kon tourisme local di tourisme ba nga xamante ne nag ca biir Maroc la fekk baax tourisme boobee gis nañ ni ma ngay jëm kanam bu baax a baax mbokk yi yii mooy ponk yi yaatal gi léegi léegi. jàngeen jëf ci ànd beeg télévision Futurs Médias xibaar yi ñu tàmbali ko ak lakk gi nga xamante ne nag moo xëy am tey ca centre ville bu Ndakaaru ba benn soxna nag ñàkk ca bakkanam atam toll ci juróom-ñeent fukk kon ak ñett moom laa moon soxna soosé immeuble boobee nag lakk mu jafe woon lool ca ñooñe nag nekkoon ca immeuble ba ñu mën a génn kon ca lakk googee dinañ ci dellusiwaat nataal yi nag ñi ñu ko baaxee di suñu naataango yu 2S kon ñoom ñoo ñu baaxee rek nataal boobu dinañ ci dellusiwaat ak nu mu gën a yaatoon ni ngeen ko xamee ak lakk googee ni ñu ko waxee rek am ca centre ville bu Ndakaaru
Magog waxoon nañ ko ci ponk xibaar yi mbirum Khalifa Sall procureur nag daal di jël rek dogal ne nag kii di Khalifa Sall mbalaanu kirlaan nanu ko yëkkati ba mën koo àtte mu nekk nag xibaar boo xamante ni xibaar bu bees la kon Khalifa Sall moom nan la déggee xibaar boobu avocat am dina ci jokkoo ak ñun muy maître Ciré Clédor Ly mi ngi ci bu mu jokkoo gi maître maa ngi lay nuyu. Oui, bon en fait affaire Khalifa Sall li procureur daf ñu jox dëgg rek ndax depuis seen mi ngi naan que Khalifa Sall la ko fa jàpp du mbirum yoon moo tax ñu téye ko dafa am loo xam ne que dañ koo nas ba pare bëgg koo sànq ngir mën a fexe ëllëg du mën a bokk ci jongante bi nga xam ne que dañ koy jongante pour maanaam mën a yor réew ba nga xamee ne que def nañ ko député mais woon nañ ne que loi bi nga xam ne moom moo gën a kawe ci réew mi joxatul sañ-sañ que ñu topp Khalifa Sall dañ ko war a génne su fekkee dañ ko bëgg a toppaat il faut ay naataangoom assemblée nationale ñooñu maanaam jël décision su fekkee ne que ministre bi laaj na leen ko pour que ñu toppaat Khalifa Ababacar Sall bañ ko waxee dañu nekk du dégg ñëpp dégg nañu ko léegi nag ba ñu demee ci juge d'instruction bi ne ko kat li Khalifa Sall nekk ci kaso bi te bàyyiwoo ko mu génn te yaa ko fa téye puis maanaam ànd bi nga xam ne que procureur ànd na ci su fekkee ne ko bàyyiwoo ko xamal ne yow sa bopp jàdd nga yoon juge d'instruction beeg procureur bi dañu nekk malaan ba ngeen wax ne que Khalifa Sall sàngoo na ko et que mbubbu député bi moo ko jox loolu wéeru leen ko fenn tegu leen ko ci yoon tegu leen ko ci xam-xam ñun li ñuy def Khalifa kenn du ko génne te dañuy continuer li ñuy def ba ñu demee chambre d'accusation ñu dëggal loolu ñu war a dem cour suprême ba tey ji ñu ngi xaar acte chambre d'accusation ci diggante bi procureur bi nga xam ne moom moo ne amuloon malaan dem ne assemblée nationale dindi leen malaan ba nga xam ne moom la Khalifa sango pour que ñu mën koo topp mën koo àtte ji mais loolu lan la tekki ci ab réew boo xam ne que dañu nekk loi moo fay dox loolu wane ne que procureur ci boppam weddi na waxam kon boog dëggal na ne que ñun lu ñu waxoon ci fiñ ko tegoon ci loi ak ci xam-xam ñun ñoo amoon dëgg kon boog loolu dafay doon loo xam ne que dafa jéggi dayoo ci suñu réew gis nañ ne que léegi dafa mel ni que maanaam tey jii ni réew mi di doxee ci doole la ñuy doxee ak ci maa tey la ñuy doxee. léegi li ñu saisir assemblée nationale kon firnde la ne que Khalifa Sall lam fa nekkee dégg nga jéewuñ ko fa ci yoon dañ ko ci doole. maître kon boog dañ ko war a bàyyi immédiatement loolu moom mooy dëgg. maître dogguma la mais maître bu ñu gisee ak procureur li mu wax nii mu mel ni kon procès daal mënta ñàkk yéen bu fekkee am na nan ngeen fas yéene taxawee. waaw xam nga bu fekkee ne maay tey la ñuy wéyee doole la ñuy wéyee mu neex leen mu naqari leen noonu la ñuy wéyee ñoom ñoo moom nguur gi ñoom ñoo moom assemblée ñoom ñoo moom justice bi lépp maanaam dafa bokk rek doon benn baat bu boobaa lu leen neex la ñuy def wante ñun du ñu tere la nga xam ne que ñun ñi gëm yoon ñu leen di fàttali toujours yoon te it mu doon suñu rôle ko Sénégal yëpp xam ne que yoon maanaam beddeeku na suñu réew. mais pare ngeen pour procès bi pare ngeen. kan ñun fu ñu woowee rek ñu fekk leen fa fu ñu woowee rek ñu taxaw wante nag li ñu bëgg moom moo di que àddina bi yëpp wër këpp xam ne que lii ñuy doxal ci doole lañ ko teg mais tegu na ko ci yoon. mangook ñu di ko jaajëfal bu baax maître Ciré Clédor Ly bokk ci avocat yi layal Khalifa Sall ak dogal bi nga xamante ni procureur kon daal dina koy jël rek di sàkk kon ñu yëkkati malaanu kiirlaay bu Khalifa Sall ba mën koo àtte ni ñu koy waxoon tamit ci ponk yi muy nag union des routiers bu Sénégal ñoom ña ngay dànkaafu ne boo moyul nag kon daañu dem ci aw grève loolee gannaaw nag màggalu Tuubaa gi lay doon la ñuy naqarlu muy góor a xum ak ñamu àndal mooy accident yu bari naka noonu it nañu defar tali yi di Tamba Bakel Tamba Kédougou Moussala loolu daal mooy seen yitte fi mu nekk nii Moussa Oumar Gueye lañ ci àndal ak Amadou Diédhiou.
am lu leen naqari lool ci seen biiri xol ba tax fi mu nekk nii boobu léegi ni si gisuñ ci saafara ñu ni nag danañu amal benn gàntal dalekk ci fukki fan ak juróom ci weeru novembre bi ñu jëm ñooñu nag mooy ñi nga xam ne ñoom ñooy dawalkatu daamaru tukki yi nga xam ne ñu ngi fare ci union des routiers du Sénégal bu góor a xum. ndax dafa mel ni lépp dañ koy jël rek lépp lu bon rek ñu xëpp ko ci secteur transport te nag wax dëgg yàlla ñëpp yemuñu ñëpp baaxuñu mais ñëpp aussi bonuñu waaye Sénégal dañoo bëgg toujours di jël ab charrette au lieu ñu takk fas wi ci kanam ñu takk ci gannaaw jiital charrette bi te loolu du yoon du dem fenn dégg nga ndax fi mu nekk nii waxuñu permis à point waaye problème mu accident yii indi coow li ba ñu naan permis à point nañu seet fu mu soqi ko waaye bu fekkee dañuy bàyyi kenn nit mu nekk buur nekk bummi lu ko neex mu def mooy seet ku war a am permis ak ku warul am permis loolu permis bi moom ni muy demee umpul kenn ci réew mi kon du tax mu mës a jaar yoon parce que am na man ñu ma xam man ñi nekk ci secteur bi ñoo xamante ni am nañ permis te mënuñu taal oto déplacé ko. Sénégal dem dikk su état bi jëlee ay oto def ci ay climatiseur def lépp naan dafay ñëw wujjeeg ñun transporteur si vraiment xam ngeen daf ñoo bëgg toroxal. dawalkatu daamaru tukki yooyu ak camion yi nga xam ne ña ngi daw ñu ngi ñaawlu bu baax a baax yoon bi ni mu yàqoo diggante Tambacounda Bakel rawatina diggante Tamba Goudiri jàpp Goudiri Kidira ci noonu itam ñu ne l'accident yu bëri yi nga xam ne ñu ngi koy nemmeeku ci tali bi ñoom am nañu ay xalaat yoo xam ne buñ ko indee du ñàkk lépp dina wàññee kuréelu liggéeykat yooyu nga xam ne ñu ngi aju ci wàllub dawalkatu daamaru tukki ñoom kat nee nañu fi mu ne nii am na benn plan d'action muy benn xeetu xare boo xam ne tàmbali nañ ko fii la jeexital at mi ñu ne loolu nag ñu bëgg nguur gi daal di indi ay saafara ngir ñoom tamit ñu mën a gis seen bopp ci yëngu-yëngu yi nga xam ni ñu ngi koy amal. syndicat bi ëmb jàngalekat yi di SELS ñoom nag yëglu nañu ne daañu dem ci aw grève muy nag ñaan ak Souleymane Diallo ndax nee nañ nguurug Sénégal ba nëgg ni li nga xamante ne nii moom la xaatimoon sàmm ko kon daf ko war a rek respecté janoon nañu nag ak taskatu xabaar yi leneen la ñu wax tamit mooy ab yokkute la ñu nemmeeku ci inscription yi nga xamante ne nii jëm na ci yenn examen yi ak concours yi ñu teewlu Souleymane Diallo moom mooy secrétaire général bu SELS ci micro Fatou Bintou Konté. ñoo jël décision pour déposer préavis de grève pour exiger ci gouvernement bi d'abord accords yi nga xam ne dañ ko signé woon ak moom mu fexe daal mu respecté ko accords yi bëri na dëgg la am na yu mu appliqué mais li des bëri na du ma si dellu benn poñ bi tamit mooy wàllu conclusion assises de l'éducation et de la formation yoo xam ne aussi tënk nañ ko mat ni ñaari at mais ba léegi amagul application te gouvernement Sénégal dafa war a xam ne pour njàng mi ak njàngale mi mën am qualité il faut que conclusion yooyu ñu appliquer ko fexe également li ñuy wax affaire préscolaire dañoo seetlu ne foofu am na mooy sous-secteur bi nga xam ne am na direction bu koy gérer ministère de l'éducation nationale ak benn case ak benn agence boo xam ne mooy gérer la case des tout petits ñu ne loolu tamit vraiment xel nanguwu ko te du joxe qualité te day indi discrimination moo tax ñu ne benn direction kese moo war a gérer petite enfance mooy direction bi nga xam ne moo nekk au niveau du ministère de l'éducation nationale. te askan wi sonn nañu parents d'élèves yi sonn nañu lool si donc si njàng bi njàngum xale yi ndaxte ñëpp xam nañ ne tey ñu bëri seen loxo jotul donc seen ginnaaw bu ministère de l'éducation nationale xëyee yokk frais yooyu. loolu daf leen di gën a sonnal moo tax ñun ànduñu si moo tax ñoo ngi dénoncer mesure bi di wax ministre de l'éducation nationale mesure boobu nag ko fi jëlee te gouvernement bi war a am ay financement boo xam ne lépp loo xam ne examen ak concours du Sénégal nañ ko mën a organiser si ay conditions yu jaar yoon. ñu dem ba Daara Jolof wax nag ci wàllug càmm gi ak lanu fa nemmeeku lu ci mel ni càccuk jur ay daa yoo xamante ni saa su ne dafay faral di tàkk naka noonu ñu gis ni jur gi léeg-léeg seen wér-gu-yaram du ko tax a demee noonu ba lu bari sax ci jur gi di faral di faatu ñu ne nag sàmm Sénégal yëpp daanaka ñooy jànkuwanteel jafe-jafe yu ni mel mbootaay professionnel yi nag amaloon foofee rek ab ndaje doon xalaat daal nu ñuy fexee ba saafara mën a am ci jafe-jafe yooyu ñuy dund nee nañ nag bu ñu ca jógee dana am ab rapport boo xamante ne rek daanu ko jébbal jëriñ di dénk wàllug càmm gi Daara Jolof dañu fay fekki Modou Mbaye. sàmm yi ak kuréelu sàmm yi nekk ci biir élevage daje woon nañ ci biir commune bu Daara ngir saytu jafe-jafe yi nekk ci biir sàmm si. li ñu war nag en tant que des organisations wala des parlementaires mooy déglu leen dem jébbal que différentes ministérielles mais le ministre concernant madame le ministre Aminata Mbengue Ndiaye et tous les membres du gouvernement
jox leen li nga xam ne mooy njàmbatu éleveurs yi loolu moo ñu fi indi tey mais am nañ ci satisfaction bu mag. sàccum jur gi ak yenn ci jur gi bàyyeekoo bitim réew lu ci mel ni Mali ak Mauritanie dañu jàpp ni dañu feebar nekk na lu ëlëm xelu sàmm si. jur yooyu ñëw fii si biir Sénégal seetlu nañ ci bu baax a baax dañoo am feebar feebar boo xamante ne dafay ñëw fii day wallaate te bu fi wallaate tamit même bu nawet bi ñëwaate ba ñu ñibbi tamit dañuy bàyyi feebar bi fii. jafe-jafe yu samuy jànkonteel xam nga ren nawet bi moom suñu noor bi yëpp amuñ nawet Saalum rek moo am nawet te léegi nag tarasima yi bari na lool gëlëm yi ak nagu naar yi te xam nga gëlëm moom kenn mënul wotte am parce que day lekk ko ci kaw lekk ko suuf di ñaan président de la rek bi mu jàppale ci ak tarasima yi de duwaañ bu ñu dindi woon ñaan nañ président de la rek bi nañ ko delloo ci loolu lañ soxla. ñu ngi ñaawlu yeexaayub joxeeb aliment de bétail bi ñu ngi sàkku sax ñu di ko joxe ci jamono jamu waree. dañoo bëgg état bi dimbali ñu bu ñuy jox aliment bétail bi mu jox ñu ko période boo xamante ne dina fekk jur bi soxla ko ndaxte bu ñu nekkee fii ba nga xamante ne côté bi tawul jur gi yëpp màng nañu ba des na ay fan tuuti mu taw nga yóbbu fa aliment de bétail bi fekk jur bi sàmm bi nekkatuñ foofu ñoom màng nañ dem nañu côté Saalum ko loolu tamit aliment de bétail bi day des foofu. jàkkaarloog jafe-jafe yi sàmm si ñooy sàkku ci président Macky Sall mu bàyyi xel ci journée de l'élevage bi ngir mën a andi saafara ci seen i jafe-jafe. gannaaw Daara Jolof Mbus ndax ca commune bu Tasset la nekk foofe nag askanwa mer nañu lool ndax nee nañ dafa am rek ak suuf su fa newoon suuf sa nag nee nañ toll na ci 300 hectares yoo xamante ne nii ña ngi ko nar a nag jël ci seen i borom joxe ko te foofe nag ab rek tool la fa newoon te tool boobee daanaka la fa newoon di liggéey ci doomu aadama toll nañu ci 200 ñu ne nag lu ni mel bu amee daal askan wa daañu nekk ci ay jafe-jafe kañ ca joxañ baaram tuuma nag mooy maire ba fi mu ne nii nag ña ngay seet daal nu ñuy waxtaane ba juboo mën a am ci seen biir dañ ci ànd ak Cheikh Anta Diop. Mbusnaax nekk ci commune Tasset fii de coowal suuf jib na fu lu toll ci 300 hectares la ñu wax na waa maire bi ñoo ko nangu ci promoteur bi nga xamante ne moom moo doon bayam dër ci Mbusnaax loolee ginnaaw bi ko équipe bi fi nekkoon joxoon 300 hectares yooyu maire bu bees bi nu mu di caw ñëw nee na loolee da koy dakkal ndaxte promoteur bi nga xamante ne moom la ñu jox suuf si te la mu digle woon ak askan wi daanaka topp ci dara ay jafe-jafe rek la ci indi loolee tax ñenn ci askanu Mbusnaax doon amal nag toogaayam ñaxtu wax ne kii di promoteur bi la ñuy jàppale. gisuñu benn problème boo xamante ne ci entreprise bi war na tax di nekk ci suñu commune bi di nangu tool bi lu mat ay téeméeri nit dafay liggéey su doxee benn dox day dem ba 300 jëm ci 400 ëpp na ko kon yéen a ko waxal seen bopp yéen ñi fiy liggéey nee nañ ëpp na téeméeri nit ñi fiy liggéey ñu gis ci suñu bopp ku ñu ko nar a xañ aussi monsieur le président waxuñu sous-préfet mais monsieur le président xoolaat leen loolu. conseil yi nga xamante ni ñoo voté woon délibération bi gis ne lépp luñ ci wax de waroon na ndaxte ñoom am nañu dëgg gu wër péng ne promoteur bi. jaarul ci yoon. déjà moom jox nañ ko suuf boo xamante ni délibération la ci kaw délibération jël na suuf boobu daf ko ci mbay moo taxoon ñu jox ko bayu ko mu jël ak yeneen société di ko loué di encaisser xaalis bi amul benn contrat bu ko loué ak mairie bi. ñun dañ ne maanaam la taxoon ñu jox ko mooy liggéey ñun ñoo ko joxoon bi mu liggéeyul nag lañ ko nangu. duñ nangu nag ku jël suufu commune bi yëpp accaparé ko li mënoo koo liggéey nga koy loué. jamono yi nag sous-préfet bu Noto période na waa maire bi ak ki nga xamante ne moom mooy promoteur bi ngir ñu mën a toog waxtaan ndax ñu mën a gindiku indi saafara ci mbir mi. di ko jaajëfal bu baax Cheikh Anta Diop Pape Béranger Ngom ci moom la ñuy fas yéene rek dalal waxoon naa ko muy njiital hôtelier bu Sénégal ni ma ko waxoon léegi ak menace terroriste bi ci Sénégal te ku ne nag wàllu tourisme wax wàllu hôtel ak yooyu yéen menace beeg yooyu hôtellerie yi nu ngeen ko dundee. waaw maa ngi nuyu seen téléspectateur TFM yi bon niñ ko dundee comme ñëpp lañ ko dundee parce que dama dégg jamono yële ñu interviewé ma di ma wax naan américains yi alerté nañu pour wax ne ay Sénégal cible la ci menace terroriste bi ma ne leen loolu nekkatul débat parce que Sénégal xaarul américains yi xaarul alerte américains yi pour jël dispositif bi mu war a jël ci wàllu kaaraange je pense que tey dëkk yëpp amul dëkk bu nekk à l'abri aujourd'hui de ces menaces terroristes là adduna bi yëpp ñoo ko nekk. mais dispositif bi ñu seetlu léegi dogguma la bi nga wax ni dispositif bi ñu seetlu léegi amutoon avant comme léegi yenn contrôle léegi yooyu vraiment amul woon avant. non tey oui bien sûr mënul woon am avant parce que avant phénomène boobu nekku fi woon mais tey boo xoolee dans le monde entier fépp am tey ay attaques terroristes
léegi nag boo bëggee yor benn nekk ci ay réceptif hôtelier di fi liggéey wala ngay yor benn hôtel di ci liggéey ay nit ay gan di jóge bitim réew di ñëw wala di jóge ci yeneen destination yi di ñëw il faut nga def ay matukaay il faut nga teg ay kaaraange yoo xam ne dina la mën a permettre ki fay ñëw am déjà sécurité ba pare ña fay liggéey aussi am sécurité donc loolu moo tax tey hôtel boo gis am na dispositif sécurité boo xam ne nekk na fa bu mën a permettre visiteurs yi ñëw dugg fa ci nga xamante ne au moins du ñu am benn crainte muy wàllu hôtelier bi di wàllu aussi visiteur bi je pense que ça c'est très très important ci sunu réew. ci dispositif sécurité boobu ñu des ci tuuti est-ce que vraiment tey am ngeen jumtukaay yi nga xamante ne nii jumtukaay yu war la mais tamit est-ce que am ngeen nit ñoo xamante ne ay nit ñu xarañ lañu yoo xamante ne rek mën nañu def seen liggéey. na mu war ci wàllu kaaraange gi. non man li may wax dama ne. c'est pas souhaitable. ñuy jël ay alkaati wala ay hommes de tenue di leen def ci réceptif hôtelier yi ñu sol ay tenue yor ay fetel je pense que loolu dafay tiitaloo nit ñi. ça fait plus peur que de sécurité man li ma wax mooy ñu jël ay nit ñoo xam ne dañ leen a former comme il faut d'une bonne moralité pour ñu mën a assurer sécurité ñi ñëw fii ci sunu dëkk ba pare dama ne leen la fouille bu bëri n'est plus un indicateur de sécurité et trop de fouille ça nuit nit mënoo jël détecteur privé bu ñëwee nga di ko ci teg di ko fouille ak yooyu gëmuma ne loolu sécurité bu doy la pour en tout cas visiteurs yi ñëw man j'aurais souhaité que ñu am benn politique de sécurité boo xam ne dina permettre réceptif hôtelier yëpp état accompagner leen ñu def ci ay portique ba pare am ay numéro vert yoo xam ne sécurité interne ba fa nekk bu demee ba gisatul lu mu xam mu mën a alerter police bi nekk à côté loolu defe naa ne mooy matuwaay bi nga xamante ne tey Sénégal fa la toll tey Sénégal dépassé na tey tourisme bi touristes yi ñëw wala visiteurs yi muy visiteurs locaux yi di aussi touristes yi parce que aussi ci hôtel am na ñoo xam ne dañ fay ñëw nekk ay clients locaux ay clients sénégalais comme ci Sénégal la ñuy wax bokkul ak client bitim réew tey baaxoon na tey bu ñuy ñëw tey ñu mën a jaar ci genre buntu yooyu muy ay portique am ay numéro vert am sécurité interne boo xam ne mën na assurer en tout cas benn sécurité bi fa nekk léegi nag sécurité boobu bu demee ba gisatul lu mu xam ñu tegal leen ay numéro vert yoo xam ne dinañ mën a alerter police bi nekk à côté police boobu aussi mën a fagaru bu gaaw daal di ñëw egg. malgré alerte yi amul benn impact boo xamante ne def na ko ci secteur hôtelier. mais bien entendu dina am impact dans le monde entier impact bi du Sénégal rek c'est dans le monde entier tey jii boo xoolee rentrée touristique au Sénégal wàññeeku na y a une baisse au minimum de 30%. mais du ci wàllu kaaraange rek. Il y a aussi la destination qui est chère aussi agent national de la promotion touristique war naa def liggéeyam aussi pour promouvoir la destination Sénégal et puis ubbiwaat les bureaux de promotion touristique sur les marchés émetteurs. ma ngoog dinañ ci dellusi muy tourisme bi en général. dinañ ci dellusi xëy na ak lu ñu war a dooleel. mais ba tey ci wàllug ni nga ko waxee sànq wàllu kaaraange gi est-ce que jotul tey xëy na mu am daara boo xamante ne sax war na mën a tàggat surtout bu ñu waxee xam nga menace terrorisme dafa doon loo xam ne dafa doy waar est-ce que waruñoo ubbi daara yoo xamante ne xëy na dinañ tàggat ay nit ñu xarañ ñoo xamante ne tey di dinañ mën a assurer sécurité bi na mu waree ci wàllu kii bi parce que on ne peut pas tout le temps compter sur la police ni ko waxee. bon xam nga fii ni ma gisee nit ñi di def sécurité damay gis en général bu nit ñi demee alteeru ba jàpp ñu teg leen ne leen yow yaay sécurité waa ji ñëw non sécurité c'est plutôt de la discrétion boo bëggee def une bonne sécurité da ngay discret d'abord discret ci éthique bi ngay incarner vis-à-vis de nit ki nga xamante ne da ngay assurer sécurité am éthique aussi ci yow ci sa jëmmi bopp c'est-à-dire da ngay am looy incarner doo incarner doole doo incarner dara mais xel ngay incarner. fii de li ñu seetlu sax li ñuy faral di ñaawlu tamit jàpp nañ ni xëy na gardien yu bari ñi nga xamante ne ñoom la ñuy gis ci porte yooyu. nekkul sax ay nit ñu xarañ la ñuy doon dañuy gis rek ñu yor ab fetal yor paaka ak yooyu te booy xool sax ñu ca bari ne nañ xeex duñu ko mën est-ce que loolu tamit vraiment. non xam nga man ce que je déplore mooy tey gars yi dañu jël sécurité banaliser ko reléguer ko au second plan. te tey métier bu ñu waroon a gën a càmbar la métier bu ñu gënoon a war a gën a tàggat sax nit ñi ci nekk. gën leen a former ci sécurité. armée yi ni ñu koy utiliser détecteur privé yi ngeen koy jox ni ñu koy utiliser nan ngay alerter police nan ngay demee ci nit koo xam ne dafa violent pour nga dialoguer ak moom même avant ngay passer à l'action
donc avant nga koy brutaliser yooyu yëpp defe naa ne comme li nga wax am na ci solo ñu am ay écoles yoo xamante ne dañuy tàggat ay nit ci sécurité bi yaakaar naa ne loolu tey jot na tey Sénégal mettre ko en place parce que soxla nañ ko tey ci sunu dëkk. Mangook wàllu tourisme dinañ ci àddu ci kanam tuuti laata boobu ñu dem rek ba fële ca Marrakech ca Maroc wax nag ci wàllu tourisme ba foofee rawatina ak li ñu duppi tourisme local tourisme boo xamante ni ca biir réew ma la fekk baax nee nañ tourisme boobee nag bokk na ci li yokk kon jëmale Maroc ca kanam ndax tey jii téeméer boo jël tourisme local ba mat na ñeent fukk mbaamu ëpp ko sunu ndaw nag dem na foofee ca Marrakech jot na rek nemmeeku ay hôtel foofee la fa nekk tamit ci hôtel nee nañ bari na lool ca Marrakech ndax toll na ci ñaari téeméer ak fukk ak juróom Alassane Ba ci leeral. Marrakech ab dëkk bi nga xamante ni sopp nañ ko loolu buñ ko tuddee ñëpp xam nañ ko daanaka. Les atouts de Marrakech, c'est qu'il y a une diversité. Il y a une diversité dans tous les domaines, que ce soit sur le plan touristique, que ce soit sur le shopping, que ce soit l'arrière-pays qui est très intéressant et très riche en variété. Il y a le tourisme médical aussi qui a commencé avec des grandes cliniques au niveau international. Donc il y a la variété, il y a l'animation qui est très forte à Marrakech. L'animation est très diversifiée. Et ça amène énormément de monde, que ce soit d'Europe ou d'Afrique. mu di ab ville touristique bu ñu taamu di visiter ñu def ab doxantu bu ndaw nag ci yenn ci ay hôtel yi daanaka offre baa ngi fi varié itam lu toll ci ñaar téeméer ak fukk ak juróomi hôtel ñu ngi fii ci dëkk bi. Nous recevons beaucoup de visiteurs de tous les pays, que ce soit d'Europe ou d'Afrique. Énormément, commençons à recevoir énormément de visiteurs d'Afrique. Grâce à la Royal Air Maroc, que maintenant tous les pays d'Afrique sont reliés au Maroc et à Marrakech aussi. Donc nous recevons énormément de touristes et d'hommes d'affaires africains. En ce qui concerne Marrakech, Marrakech c'est une ville qui a 215 hôtels et qui a 70 000 lits. Et la capacité ne cesse pas d'augmenter. Office national marocain du tourisme daanaka am promotion bu baax ci lu jëm ci wàllu tourisme ñoom ñi le sax daanaka liggéey nañu ci wàllu local bi téeméer boo jël ñeent fukk yi. 40% grâce à l'ONMT, à l'organisation, à l'Office national marocain du tourisme, qui n'arrête pas bien sûr de faire des publicités et de faire des promotions pour les Marocains. Ce qui fait maintenant les Marocains commencent à voyager énormément et qui profitent des vacances avec les hôtels aussi qui font des promotions pour les citoyens marocains lors de leurs vacances. ngir mën a comprendre lu waral nag Marrakech di attiré faaw nga xaar ngoon jot nga doxantu ndànk ñu ngi fii ci ab place bi ñuy wax Jama El Fana bu ngoon jotee daanaka touriste yépp fii la ñuy tase ngir mën a ñëw assister ci animation yi ñu fiy amal. wante itam mën a profiter ci saveur wante itam spécialité yu marocain yi. ñi koy jaajëfal bu baax Alassane Ba Pape Béranger Ngom ma dellusiwaat ci yow wàllu tourisme ni ma ko waxee rek ak hôtellerie mu mel ni kon tourisme daal bari na ci ay pàcc yoo xamante ne xëy na bokk na ci lu koy jëmale kanam bu ñu jëlee rek exemple ca Marrakech ak lu nga xamante ne moom la ñu duppee tourisme local mu mel ni lu am solo la également ci lu jëmale tourisme ci kanam. xam nga tourisme suñu dëkk mooy deuxième pourvoyeur de devises et d'emploi tourisme tey buy générer 300 et quelques milliards par an. Rien que les taxes aéroportuaires et les nuitées d'hôtel. Tourisme aussi en termes d'emploi mu ngi générer 14 000 emplois directs et 21 000 emplois indirects xam nga kon loolu du yëfi caaxaan mooy deuxième industrie ci sunu dëkk kon defe naa ne dañ ko war a promouvoir l'État aussi a un grand rôle à jouer c'est-à-dire les normes standards l'État faire en sorte que yenn hôtel yi nga xamante ne dañ ko détérioré l'État accompagner leen wala État jël ay normes teg fa ne leen hôtel bi mënul fonctionnel tant que atteindre ay normes standards. Est-ce que on a également est-ce que am nañu déjà ay hôtels yu doy yu tax ñuy wax. Oui, parce que dans le Sénégal nous avons 740 réceptifs hôteliers. Dans le pôle urbain de Dakar tu as 89 hôtels et quelques à Saly et cetera si am nañ ay hôtels yu doy. am nañ ay hôtels yu doy. normes yi lan lañu war a respecter comme normes yi nga. non il faut ay normes internationales. C'est-à-dire faire en sorte que hôtel bi ku fa dugg mën a jox
cër dëkk bi parce que quand même c'est la vitrine du Sénégal. hôtel bi tey boo fa duggee lu mel ne ay King Fahd ay teeru bi ça King Fahd place la parce que au-delà de 5 étoiles ça devient une place ay teeru bi 5 étoiles lañu et cetera Radisson 5 étoiles la et cetera donc normes yooyu dañ ko war a respecter ba nga xam ne tey ku fi dugg mën a xam ne Sénégal kat am na ay hôtel yoo xam ne digne de leur nom nga xamante ne lépp lu ñuy laaj tey ci hôtel mu nga fa nga xamante ne tey ku fa ñëw mën a respecter hôtel bi respecter aussi sunu dëkk. yaa ngi koy wax également lu ci mel ni billets yi cherté billets yi ak taxes yeeg yooyu. non ndax yooyu xëy na tamit nguur gi war na koo yombal ba. non destination Sénégal dafa cher boo xoolee tey au Maroc boo jëlee tey 1000 euros di nga ci fay billet d'avion di nga ci séjourner au moins 15 jours wala 12 jours di nga ci lekk di nga ci naan ci 1000 euros muy 650 000 fii rien que billet biy jógee Paris ñëw fii rek des fois day egg 1000 euros wala 1000 et quelques euros. waxatuma la ak hôtel yi la cherté des hôtels waxatuma la ak lekk bi ngay lekk ni mu chéré waxatuma la ak transport bi c'est tout un ensemble donc destination bi buñ ko yombalul nit ñi aussi dañuy dem ci yeneen destination il n'est pas normal que Sénégal tey amuñu tey le nombre de tourisme bi ñu bëgg a atteindre maanaam ñu atteindre 2 millions de tourisme par an wala 3 millions tey Sénégal mënul sax am 1 million de tourisme par an. mais est-ce que lan nga yaakaar ni moo des est-ce que aussi communication bi jàll na. non parce que dañu am benn agence nationale de la promotion touristique qui doit promouvoir la destination du Sénégal dem au fond projeter lan moo am Sénégal di ko jaay dans les autres pays c'est-à-dire ubbiwaat bureau de promotion touristique yi ci marché émetteurs yi mën a wane suñu dëkk nan la suñu dëkk mel yow mii tey wóor na ma ne yow yaa ngi may interviewer mais tey bu ma la yóbbuwoon tey Pointe de Sarène wala Mbodiène wala Toubab Dialaw am na yenn coin yoo xam ne xamoo ko il n'est pas normal donc il faut promouvoir cette destination là mais loolu wàllu agence nationale de la promotion touristique la moom moo ko war a imposer sax hôtel yi nga xam ne visiteurs yi bu ñu ñëwee sax dina am benn télé bu ñuy teg foofu ñu naan Saly nii la mel Mbodiène nii la mel Pointe de Sarène nii la mel et cetera c'est ça promouvoir une destination et puis réouvrir les bureaux de promotion touristique sur les marchés émetteurs loolu Sénégal soxla na ko tey foofu lañ toll. ñu ngi doon dégg ay bis ci ginnaaw sax bi ñu tabbee jëwriñ ju bees yi nga xamante ni moom la ñu dénk wàllu tourisme jamono ji hôtellerie secteur bi ñu ci bari nag di ñaxtu ndax nee nañ léegi daal lu ñu bëgg mooy ñoom aussi ñu am gët wax dëgg neex yàlla ci ni tourisme di doxee ci Sénégal mu mel ni yéen aussi am ngeen ci wàll am ngeen ci part de responsabilité léegi bëgg ngeen daal xam ne secteur bi di doxee. non xam nga tey tourisme bu nekkee le deuxième pourvoyeur de devises et d'emploi kon état xam na ne le tourisme a un impact qui est important dans l'économie de notre pays kon tey c'est à l'État d'accompagner les acteurs du tourisme pour que ñu mën a def en sorte que tourisme développé Sénégal tourisme dafa nekk benn secteur bu transversal parce que dafa bari ay secteurs yu koy laal qui parle de pêche parle du tourisme boo waxee culture wax nga tourisme boo waxee élevage wax nga tourisme parce que yëpp fii lañ koy jëlee promouvoir aussi suñuy produits locaux jaay suñuy produits locaux ba nga xam ne tey ku jógee fële te xam nga tourisme li ko nit ñi di fooge du loolu tourisme tey boo jógee tey ci benn dëkk ñëw fii ci sunu dëkk ñun dañ la war a won suñuy réalité dëkk ce n'est plus la peine ñu lay won ay yeneen réalité tourisme local daal c'est le tourisme local il faut promouvoir le tourisme local ñëpp xam ko voilà promouvoir tourisme local développer aussi l'expertise locale qui va dans le tourisme c'est tout un ensemble léegi nag ki jëwrin bu bees bi ñëw wax dëgg yàlla dafa war a woo acteurs yëpp waxtaan ak ñoom bañ a rek focaliser wu ci le syndicat patronat hôtelier xam nga patron moom ce n'est pas des enfants de cœur c'est des gens qui sont là que qui sont omnibilés que par leur intérêt personnel ñëw jël xaalis delluwaat mais ñun ñi nga xam ne ñu sommes les créateurs de richesse ñun ñooy liggéey ci wàllu tourisme ñun la état wala gën a focaliser wu ci ñun di waxtaan ak ñun pour ñu wax ko fan la ñuy jaar pour développer le tourisme au Sénégal. ma ngoog ñu koy jaajëfal bu baax Pape Béranger Ngom may fàttali ne yow yaay njiital hôtelier bu Sénégal maa ngi lay jaajëfal bu baax a baax ci teewaay bi xibaar yi ñu wéyal ko lii nag ab téere la bu ñu génnee duppee ko sax essai citoyen sénégalais et la demande sociale muy nag citoyen bi ci biir Sénégal waaye tamit li nga xamante ne rek moom la doomu aadama ba di soxla loolu nag mooy li nga xamante ne rek kon moom la ñu dëxëñ ci téere boobee Ali Anne Diop moom moo ko
génne mu daal di koy nag xaaj ci ñaari pàcc di delsi rek ci jafe-jafe yi nga xamante ni nii moom la sénégalais yi di jànkonteel waaye tamit yoon yi nga xamante ni nii buñ ca jaaree ab yokkute dana am Abi Faye Modou Diop. wax addu jëmale ci li ñeel wàllum koom fii ci mim réew loolee bokk ci li ëpp solo ci téere bi Ali An Diop door a bind duppee ko le citoyen sénégalais et la demande sociale lii di ab essai mu tënk ko ci téeméer ak juróom-ñaari page ngir soññu nit ñi ci li ñeel wàllum développement waaye tamit ci ñu mën a nekk li ñuy duppee citoyen bâtisseur. ndóol daf ñu sonal fépp foo dem nit ñi yifu ndóol la ñuy wax léegi ñun yàlla def na dem nañu jàngi boo xoolee nga dem bitim réew boo demee Europe boo demee États-Unis mais ñoom seeni waa dëkk ñoom ñooy liggéey seen réew lépp ñu koy jégaani mën nga jégaani doy na. Ali An Diop bokk na ci bunti pexe yu bëri yi mu ibbi. ànd xale yi man dama gis ay xale yoo xam ne xale yu am jom gis ay jigéen ci entrepreneuriat ñu am jom ñaar ñooñu état bu defee dëgg-dëgg la mu war a def si ñoom te mu bañ a nekk ay financement wu parparloo bu boobaa ñun dinañu mën a am solution. mbooloo doon benn loolee doon li ëpp solo ngir ñu mën a dem ci li ñuy duppee développement. fukki at a ngi nii ma jox askanu Sénégal ngir ñu nekk ci loo xamante ni day tax ndóol abal ñu kon nag jot na président daal di jël loolu xam ni citoyen lambda moom dafa am pexe. wàllum xëyum ndaw ñi ak ndóol bokk na ci thème ya mu gën di yëkkati ci biir téereem bii mu bind moom Ali An Diop jóge ci ndóol dem ci lii di développement doon loo xamante nit soxal na lool lii di Sénégal. ñu ànd yër xët yu jëkk yu yéenekaay ak Mamadou Mohamed Ndiaye. jërë ngeen jëf Cheikh Kanté mi Macky écarté ca porum Dakar am ñu ko bëgg a escanté xëy na di defante yëral xët mu njëkk l'Observateur journaliste yi ñoo xëy di waxtaan ak moom li ñu ko njëkk a laaj moo di ba ñu la jëlee ci porum Dakar ak léegi mënee suta xëy suba ba ngoon jot te duñu dégg ñuy wax ci yow ak di ŋàññi na nga yoroon porum Dakar Cheikh Kanté muñ ne leen damay sant yàlla ndax ci juróomi at yi ma def ci bopp porum Dakar amu ci menn at moo xam ne dama perte at yëpp ay bénéfice laa def Aboubacar Sadikh Bèye mi ko wutu ci bopp port autonome bu Dakar Cheikh Kanté ne li ma koy conseillé moo dina dem laaj ci ministre économique finance Amadou Ba 24 milliards 600 millions yu Dubaï pour wóor di ana fan la ñu ko dugal Cheikh Kanté ne Aboubacar Sadikh Bèye fi mu juume moo di bi mu ne EBE di excédent brut exploitation dafa jóge ci 27,944 milliards ci 2014 wàcc ba ci 6 milliards ci 2016 Cheikh ne Sadikh Bèye bu waxee loolee xamul lu muy wax mu dolli ci ne lu nekk ma ne sañ ma ko waxal man Cheikh Kanté ba mu des Cheikh Kanté sàcc la wax ji lëmbe réew mi jamono ji mu di li ñu ne dafa recruter ay nit yu bëri ca porum Dakar laata muy dem signé leen i contrat soog a dem docteur Cheikh Kanté ne bu dee recruter ay sénégalais jël doomi réew mi jox leen liggéey bu ñu mën a suturloo man cee jariñ seenum réew loolee la ñu may toppee kon j'assume maa ko def direct info nañu Cheikh Kanté li mu assumé yamul ci loolee nee na ca porum Dakar ci juróomi at yi mu ko jiite gestion ba lépp mooma da koy assumé entièrement nee na it ci 2012 gi mu jële porum Dakar ba ci 2016 gi ñu ko jële ci ay loxom ay bénéfice rek la fa def ne chiffre d'affaires bu 26 milliards la fa fekkoon yóbbu na ko ba ci 47 milliards direct info nañu Cheikh Kanté mi jiite woon porum Dakar nee na tourné na page bu port pare na ca waaye nag nay leer du ne genn gone bàyyi naa la ak yàlla léegi du bàyyi dara ku ko wokk mu xuri la Abdourahmane Mbengue mi jiite kuréel gi ëmb am di jàmm yu Cheikh Kanté yi mu di mag mouvement des amis de Cheikh Kanté ne ci xët mu njëkku la témoigné dafa am ñu nekk ci réew mi bëgg a jël Cheikh Kanté la mu liggéey ca porum Dakar li mu def ci réew mi bokkoo suul te Cheikh Kanté ki jëfam xajuñu ci mpaax ñiy jéem loolee dañuy sonal seen bopp rek ki nga xam ne moom nee na kenn du laal Cheikh Kanté fu Cheikh Kanté dee mu dee fa mooy Baye Fallam di honorable député Seydina Fall Bougazeli journal L'Évidence nañu moom ab conférence de presse la gonte woon démb ngir dal ci kaw ñuy songu Cheikh Kanté Bougazeli nañu dafa am ay lobby yu nekk ci ginnaaw Aboubacar Sadikh Bèye mi jiite port ñoo lëkkaloo ak moom ngir bëgg a gàkkal derub docteur Cheikh Kanté te loolee du sotti lu sotti am borom Khalifa Ababacar Sall aw na yoonu ñàkk immunité parlementaire am mu di mbalaanum kiir lay député mi mu amee Vox Populi nañu procureur de la République loolee la bëgg ñori mbalaanum kiir layu Khalifa Sall moo waral mu sisir assemblée nationale ngir ñoom it ñu xool loolee nan la mën a amee démb yéenekaay bi nañu conférence des présidents daje nañu ci assemblée nationale ngir doon waxtaane ponk bi yéenekaay bi nañu tey ji bu ñu taxawoon ci dindi immunité parlementaire bu honorable député Khalifa Sall yëf yi du yàggee ca député Benno Bokk Yaakaar ci assemblée nationale ñoom duñu ko yàggal fenn jaar jàll lay doon fa mu nar a yàgg kay journal bi nañu moo di ci responsable yu man koo taxaw Sénégal yi ànd ak Khalifa Sall nee nañu duñu toog di seetaan ñuy sànk kii di Khalifa Sall dinañu riposter xeex bi ca xeex boobee sax moo waral ba tey ji war nañu daje ak groupe parlementaire liberté et démocratie ngir ñu jàppale leen ci xeex libération
nañu doyen des six moo nekk conseil waaye ñaari fan ci weeru novembre bu ñu bisee lépp dina leer procureur de la république sàkku na ci assemblée nationale ñu dindil ko mbalaanum kiirlaayu Khalifa Sall ba ñu mën ko àtte ñoom it ñu fas yéene taxawal ab commission ad hoc Les Échos nañu door nañu liggéey ba commission ad hoc la ñuy taxawal commission ad hoc bi moo war a déglu Khalifa Sall procureur de la république nee na nañu ko ñoreel immunité parlementaire bu Khalifa Sall jigéen ñi koy jàppal tànk moom Khalifa Sall Les Échos nañu nee nañu bu gaa ñi defee seeni pexe ba dindi immunité parlementaire bu Khalifa Sall bu boobaa dana tàng dana tar nekkoon xeexu mbedd dana am ci réew mi njiitam di Macky Sall Walfadjri nee nañu bu dee moom ak moom rek waxi monnaie unique gi ñuy wax ci déndub Afrique bi dana yeexaam ne Macky Sall yéeneem moo di nekk fi ba jóge fi du def baa muy wax lu naqari réewum France journal bi nañu li koy firndeel moo di ci jamono ji nga xam ne njiit réew yi séq CEDEAO ñoo ngay daje ca Niger ngir xool nu ñuy def ba monnaie unique am ci déndub Afrique bi Macky Sall def nay pexem defi matematem ba wute ndaje ma fexe na ba yëf yi fekk ko Afrique du Sud muy wax waxi raay ak saxaar roplaan bu compagnie bii di Air Sénégal SA Le Quotidien nee nañu président Macky Sall dafa bëgg a accélérer décollage am donte Air Sénégal SA yéex naa jot permis d'exploitation terewul kilifay compagnie bi ak ñañu ci àndal ñoo ngi def seen kéemtalaay kàttan ngir juróom-ñaari fan ci weeru décembre gi président Macky Sall ne ci la ñuy ubbi aéroport bu Diass bi bu ñu ca yeggee fekk ñu pare ba seeni avion di mën a dem ak a dikk l'observateur xëy dikk ak ñun ci beneen dogal bu président Macky Sall jël juróom fukki chargé de mission ak juróom di doxkat yi yónneent yu nekkoon ca cabinet président Macky Sall dàqe na leen fa lépp rek ngir yaxanal budget présidence am na it $1 milliard ak genn wàll yoo xam ne l'observateur nee na ñu jël nañu ko ngir jëndal député yi ay watay 4x4 ak camion moto yi ñu gaare ci hôpital bu Fann ana ko moom wata yaa ngi ci xët mu njëkk journal bi yéenekaay bi nañu lépp ñaari at a ngi wata yaa nga ñu gaare foofee ci hôpital bu Fann kenn xamul kan moo ko moom bu ñu ne waa ministère de la santé ñoom moom oto yi waa ministère de la santé ne moomuñu oto yi waa UNICEF a ko moom ñu laaj waa UNICEF ne waa ministère de la santé la Le Témoin nañu laaj bi nag moo di wata yu bari yooyee ñu gaare ci l'hôpital Fann ana ku leen moom. ñu koy jaajëfal bu baax Mamadou Mamed Ndiaye mbokk yi nit cant ak ngërëm ñeel leen rédaction bi dina fi teewaat 19h30 lay doon ak 20h ci yeneen jotaayu xibaar ñu leen di ñaanal kenn dalug jàmm.